بالعار الله يا من على كل شيء من قادر وعلى عبد العظيم استوى بالعار الله يا من على كل شيء من قادر وعلى عبد العظيم استوى بالعار الله إني سألتك قلبا قاسيا متواديا وعلما كثيرا نبقي الله إني سألتك قلبا قاسيا متواديا وعلما كثيرا نبقي الله وتوبة قبلت ما مكنة رفخت ما زوجة سلوحت بدين الله وتوبة قبلت ما مكنة رفخت ما زوجة سلوحت بدين الله وتوبة قبلت ما مكنة رفخت ما زوجة سلوحت بدين الله وكن معيسا لنا من سر سياسة مصرفا من وسر العين الله وكن معيسا لنا من سر سياسة مصرفا من وسر العين الله وسر سير وسر الخلق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الوعد والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اختفى بحديثهم إلى يوم الدين مستمعون الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk ñuy déglu fii ci Lamp Fall 101.7 kàddu gi bàyyeeko fii ci Ndakaaru ci VDN bi taxum Africatel AVS feggoo ak Serigne Moustapha Dia ci wàllu technique bi di nuyu mbokk yépp di leen ziyaar di leen balu xaq di leen bal xaq di ñaanal fadilatu Serigne Muntaxa yàgg fi wér ak njabootu Seexul Xadim gi ak mbooleem ñi ci aju yépp gannaaw loolu rek ñu dellusiwaat ak yéen ci tomb yi ñu leen di amal ci seen waxtaan wi nuy ànd ak yéen tey ñu tànn li ñuy tuddee al-azabatu ak tatfiful kayl wal mizaan ak riba xam nga jullit lépp lu tënku ci diineem xam ko gën leneen lu mu def lu xam ko sëñ Tuubaa nee na xaadimul Mustafa xultu waxad arrama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuxila fi'lan bi gayri ilmi xukmi sharhi sëñ bu mag bi nee na xultu nee naa te nee naa moom bu ko nit ki waxee bokkul ak nee na ñu ne ko mu ne waqad xarama araamal na rabbuna sunu boroom ala kulli mukallafin ci képp ku ñu togg jëf ala ma nuqila ci ni ko toxale fi'lan jëf joo xam ne bi xayri ilmi xukmi shar'i fii
jëf joo xam ne daal xamoo lan mooy atte ba ci wàllu sariya xaraam na ab jullit di ko def. loolu jullit yépp war nañ cee bàyyi xel. kon loolu sëriñ bi wax kon lépp loo xam ne xamoo atte ba ci wàllu sariya maanaam la ca gën te gën caa baax te gën la caa noppal ci gën la caa jig mooy nga ne ku ñukk boo xam lan mooy atte ba doog caa suubu. Sëriñ Tuubaa nag teg ca ne fa nassun dalilun qat'i loolu tegtal la boo xam ne bu dogu na ma. kon loolu leer na ne kon sëriñ bi loolu lu wér la loo xam ne bépp bu mu kàllaf bu nekk rek war nga moytandeku lépp loo xam ne xamoo atte ba nga cay sóobu wala nga cay dugg. waxaat ne man kaana jaa'ilan bi fardihi wa lam yas'al fa nafsahu abada wa zalama. sëriñ bi nee na képp ku réere farata te xam lu woo ko alak nga sa bopp te itam tooñ nga. kon loolu tooñ yàlla doyatu la nga alak sa bopp te dara yëbbalewu la ko lul ak tayel ak ñàkk am yitteey uuti ak xam ci li nga xamul ci li nga xam ne marulaa mën a ñàkk. loolu defe naa ne ab jullit bu xamoon la cay doon ci ay ngaañ dana ko teg ci suuf. ba ca tegu nag mooy li ñuy tuddee al azaba. l'islam de koo bañ muy parparloo. kon la azabiyatu fil islam bëggut parparloo. kon loolu lu la jara bàyyi xel la bu baax a baax ci wàllu l'islam. jullit yépp ku ci nekk war cee bàyyi xelam. yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ne laysa minna man daa ila xasabiya wa laysa minna man qaatala ala xasabiya wa laysa minna man maata ala xasabiya. loolu Abu Daawud moo ko nettali. Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam def ne kii de bokkul ci nun. ñu ne ko kan mu ne kuy woote ak parparloo. ne kii de bokkul ci nun ñu ne ko kan mu ne kii xeex ci ak parparloo. kii de bokkul ci nun ñu ne ko kan mu ne ki nga xam ne daa faatu ci ak parparloo. fi naa ni loolu l'islam ràññatlewut ab der couleur déedéet ràññatlewut askan ràññatlewut dara loo xam ne l'islam ràññatle na ko ci yooyu yépp amut ngir rek resoo ci kaw resoo lépp ngir bëgg rek nit ñi bañ a tiitoorante ci loo xam ne du ko jar. kon jaaduwut mukk ci àdduna ci nit muy dimbale ak ñoñam ci parparloo. dama ba am benn saxaabi bu ñuy wax Waa'ilatu bun Asqa def ni moom qultu ya rasulallah def ne nee naa yonent bi mal azaba nee na damaa toog ak yonent bi ma ne ko lan mooy parparloo wala mal azabiya lan mooy parparloo. xaal yonent bi ne ma an ta'ina qawmaka ala zulmi. loolu tey Abu Daawud moo ko nettali. yonent bi ne ko mooy nga fexe ba dimbal sa ñoñ sa nit ci ak tooñ. loolu mooy parparloo. kon sa nit ne ci dëgg nga ànd ak moom du parparloo. parparloo mooy
sa nit nekkul ci dëgg nga ànd ak moom ci caaxaan ànd ak moom ci lu dul dëgg loolu mooy parparloo loolu lu jara bàyyi xel la wala nga am loo xam ne wóor na la ne kii moo ne ci dëgg kii nekkul ci dëgg nga ànd ak ki nekkul ci dëgg loolu parparloo pire la nga xam ne da ngay najj kenn ki yëkkati kenn ki ngir parparloo loolu baaxut ça n'a rien à voir ak ki ne ci dëgg nga ànd ak moom ci dëgg gi mu nekk ki nekkul ci dëgg jàpp ne da ngay parparloo loola du parparloo kon mu ngi noonu naka noonu it sunu borom tabaaraka taala dal di wax ni yaa ayyuha allasina amanu kunu qawamina bil qisti suhada wala suhadaau lillah walaw ala anfusikum aw il walidayni wal aqrabin suratu nisaa yi yàlla ne ne yéen ñi nga xam ne bàkke nañ leen ak gëm yàlla mooy seen melo mooy seen siffa ràññeeku ngeen ci ak ngëm yàlla ba mu wér ceng taxaw leen jonn la wax bi yàllay wax di xamoon na ni ak jeng dana fees dell ci kaw suuf si ak ñàkk a maandu dina fees dell ci kaw suuf si ak parparloo dina fees dell ci kaw suuf si ak coppet ci kii teg ci kii dina fees dell ci kaw suuf si suñ borom nag ni boobaa nag na am kuréel goo xam ne naan jonn taxaw qawaamina bil qist sinon rek du baax parce que sinon rek du baax na am ñu ne jonn taxaw qawaamina bil qist gis nga taxaw rek nag ci fas yéene doon suhada lillah seen lépp lu ñuy wax ne yàlla tax témoignage na yàlla tax jàppale na yàlla tax lépp lu ñuy def rek na yàlla tax nañ ko teg itam ci xist ci ak mandu justice parce que mooy tax jàmm am justice fi mu toll nii réew mi ñu ngi wax rek naan justice nangam mais ëpp na lu foye justice réew muñ ko foye mu suux kenn tanewul ci musiba amit yàlla na ci yàlla musal kon defe naa ni li war a tax justice bi tegu fa mu war a tegu loola war nañ ca ne jonn ngir justice bi tegu fa mu war a tegu dara bañ caa tegeku ñu am liberté bu baax ci seen bopp bu toll ni lay dëgg rek ak lan jàng ne mooy dëgg lu waaye teg ne lii la war a atte képp la muy atte kenn du leen influencé ci dara loolu ñëpp a war a taxaw ni jonn ngir loolu bu fekkee amoon nañu gën koo dëgëral bu fekkoon dafa amuloon ñu amal ko bu fekkoon dafa jàngat ñu gën koo dëgëralaat parce que loolu mooy tax réew mi ne ci jàmm te jàmm ji doon loo xam ne day continuer kon suhada bil qist kon qawaamina bil qist suhada loolu ñàkk de yaa ayyuhal lazina aamanu laa ta'kulu amwaalakum bil baatil wa tudlu biha ila al hukam xam nga ba ko yàllay wax ak léegi junni at ak nangam mu naa bu leen jël seen alal yi di ko yóbbu ci attekat yi di leen ger wala ngeen koy jox moo xam police la wala gendarmerie la wala keneen ku mën a doon taxaw ci yoon wi nga jox ko te fekk say faar baaxut gis nga arrasi wal murtasi ñëpp lañu rëbb yow sa faari oto baaxut nga dawal ba ci trottoir bi police bi jàpp la wala gendarmerie bi jàpp la yow nga wàcc yëkkati 1000 francs wala 2000 francs jox ko mu bàyyi la ak sa benn faar bi nga dox ni tëll ci barab rey sa bopp rey ñi nga àndal sa bopp sax amoo droit rey ko parce que sa bopp sax dañ la koo dénk amoo droit rey ko waxuma laa keneen amoo droit yàq oto bi doon tekkoon sa oto bopp la parce que alal amoo droit yàq ko parce que dañ la ko dénk wala tubasir tabzira inal basiri kaanu ixwaanu shayatin sànq alal dafa xaram lu njariñ kon toujours loolu nag maanaam ci côté yu ne nga mu ko mën a jàppe fi mu toll nii ci réew mi bari waa nag ku nekk
ab chef ci société ñu ne la booy tànn ni nga war a tànnee ñu teg la ci barab boo xam ne del jël nit ñi ci usine bi waaye jëloo ci ak mandute wala ku ñëw ger la nga jël ko ku ñëw geral la ab jarbaatam nga jël ab jarbaatam yaa ngi koy nangu yow itam kon yemul ci ñi taxaw ci yoon wi yemul ci ñi nga xam dañoo nekk ci tribunaux yi yemul ci nangam maanaam société bi moom mën nañ ne li ëpp moo yàqu parce que dëgg-dëgg moo tax nit ku ci ne da ci am responsabilité nag ku ci ne da ci am responsabilité bu baax bu mag sax parce que ki nga war a teg place war koo jox la nga ko war a jox te joxoo ko buñ ko ca geree am nga ca responsabilité ki nga teg place war koo jox akam ba nga ko war a jox akam booba wàññi nga ko wala war a joxoo ko na nga ko war a joxe kooka buñ ko geree ca place ba mu def ak ger am nga ca responsabilité ca ger booba bari na fi mu toll nii kuñ wàññi akam ak koo xam ne ak yi ñu la war a jox ca fa ngay liggéey ak na ngay liggéeyee joxuñ la ko loolu bu ko defee da ngay dem bay sa jëm bopp doo amati lu la satisfaire nga lekk ak ger ba nga lekk nag yow sa jëm bopp am na ku ci am responsabilité mooy kane sa gannaaw waroon laa dëgëral te dëgërul la loolu ba tey bari na kon loolu itam lu jari bàyyi xel la bu baax yàlla nag ne kon na ngeen taxaw rek ci dëgg doon tekkoon ci seen bopp la dal doon tekkoon ci seeni waajur la dal doon tekkoon ci seeni soxna la dal wala seeni borom kër wala seeni rak wala seeni mag wala seeni bàjjan ak seeni najaay seeni dëkkandoo sunu borom nee na ngeen taxaw jonn ci dëgg daal bu ko làqe waajur dëgg bu ko làqe soxna dëgg bu ko làqe jëkkër dëgg bu ko làqe jabar dëgg bu ko làqe rak ak mag xarit ak ab dëkkandoo dëgg daal dëgg rek la ka ko ama ko am donte kon da koy am dem yóbbu ko doonab jàmbur ki des ak yow doon jege la lool nga xañ ko dëgg gi te fekk na moo nekkuloon ci dëgg defal dëgg rek moo tax wala wax ala anfusikum la alxuraan wax de awil walidayni xoolal waajur ni mu jegee nit waaye alxuraan ne doon te kon waajur la wal aqrabin tegaat ci loolu surtout nisa la ko yàlla wax ñëwaat ci surtout Maïda ne wala yajrimannakum san'aana qawmi ala ta'dilu bal a'dilu wa aqrabu li taqwa xoolal lool yàlla ne waaw yéen bañanteeg nit bu mu teree ak yi nga ko war a jox nga jox ko Sénégal ku ci mere nit gu nekk la nga ko daan defal nga ba ko loo ko mën a koñee mer gi nga ko mere dina tax nga mu feeñ ci ni nga koy ko ci koñe bi nga koy koñe mais loolu baaxul parce que xaq la mere nit tax yow ak yi nga ko yoreeloon ak yi ni nga ko daan war a defal ko ngir mere ko xaq biire ngoongu encore kon baaxul ci société baaxul ci am réew baaxul ci lenn ci loo xam ne boo meree nit rek maanaam mu feeñ ca na nga doon jëflante ak moom baaxul kon wala yajrimannakum ñu ne ko mu ne san'aana qawmi bañante ak aw nit ak noonoo gu dox sa digganteeg ay nit bu mu leen yëbbe mukk nga bañ a maandu mooy xañ ko xàqam bañ a maandu mooy bañ koo jox xàqam bañ a maandu mooy koñe ko ci xàqam yàlla ne loolu moom bu ko kenn def bu mu leen maanaam problème yi ngeen am wala ñugg yi ngeen am bu mu leen yebbe mukk ngeen bañ a maandu diggante ñi looloo fi bari nag looloo fi bari lool sax yooyu defe naa ne ay mbir la yoo xam ne lu jar a bàyyi xel la bu baax a baax parce que du ñu jëmale kanam la yonent bi daan wax naan waat naa ne ba ko Usaamatu bun Zayd ndeysaan gaa yi wax ba Usaama dem di ko tinu ci benn soxna soo xam ne dafa sàccoon yonent bi ne waat naa ne bu fekkoon Fatima la bintu Rasul danaan dagg loxo bi loolu mooy ak maandu kon loolu defe naa ne itam lu jara bàyyi xel la bu baax a baax waaye ku am kuddu doo lakk erreur mënu ko dépassé bokk na ci yàq mooy ku ne kon sañ ngaa def lu ne boo amee ku la làq génn ci ak neen amoo ca doo ci am problème loolu erreur mënu koo passé loolu itam am réew defe naa ne bu ko nekkee musiba am na boo xoolee benn saxaaba boo xam ne bàyyam la rey te bokk na ci alxasaratul mubassara bil janna ba mu duggee ci lislaam bàyyam de ba bañoon
ne ko danaa la rey mu ne ko danaa la rey ñu daje ji xare ba Abu Ubaydata bun Jaraax baayam daal tëb rek mu tëb baayam sànni jaasi mu fente ko dóor doq gi bopp ba ne këllëng fële mbagg ya ne këllëng fële mu tiit ñëw ci yonent bi ne ko mooma jur de yonent bi tiit moom it parce que lu xew yàlla Seydina Jibril cëppeelu gis nga ne ko laa tajiddu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yu adduuna man haada allaha wa rasulahu walaw kaana abaa'uhum wa abnaa'uhum aw abnaa'uhum aw ixwaanuhum aw asiratuhum loolu alxuraan wax gis nga kon nit ki nu mën a doon rek ak lu mu ci mu la ci mën a tee jege rek te tegootul ci dëgg teguwul ci dëgg bu ko làq tegul ci dëgg kon jeex na kon yooyu jar a bàyyi xel la gis nga parparloo ni ko lislaam sibe ak ni ko lislaam xaraamale te it day tax itam merum yàlla wàcc ci kaw askan jar a bàyyi xel ba ca tegu ci tomb yi ñu waxoon mooy tatfiiful kayli wal mizaan xam nga ñoo ngi ci jamonoy fuwaar bi lañ wax mais nañ moyu naxante yeeg jaay loo xam ne da nga caa nax nit ak jaar ci boppam ak nangam sangam ak parce que marché bi riis na daal nangam sangam nga rax ci biir njaay yi jaay moo xam ne wóor na leen lislaam jaaduwut dagal na lut nga koy jaay laq nga ca laqin woo xam ne yow la nga ca laq boo ko waxoon kii jënd du ko jënd lu toll na nga ko jaayee boobu baaxut boobu njaay boo ko lekkee riba la te bari na nag yaa ngi laq ci biir li ngay jaay loo xam ne ki nga koy jaay xamu ko te loola ayib la te wóor na la ne ayib booba boo ko waxoon du ko jënd la nga ko jaayee na nga xam ne kon ya ngay lekk riba la kon loolu itam jar a bàyyi xel la wala ngay peeseel nit fexe ba mankil ko da ngay gis koo xam ne day jóge fa rek njaayum jàmbur nga ne ko ma mos di lekk jaayu jàmbur yi dem mën ngaa lekk boo regg te doo jën dara di wéndeel rek koo jot ne ma mos dem bu sa kol bi neen gàgg riba ngay lekk ci xan baaxul bëggal jënd bëggoo ba kii jaay ne jaay te yàlla tax lu ci ayib ci biir njaay mi na waxaale ne waaye lii nag nangam suñ bi terewut ku nar a jënd am da ngay gis koo xam ne non garaawul baax na noonu da ngay gis koo xam ne da ngay jaay ab yére ne yére bii de moom fii moom ñaw bi daa xaw a kii daa wëñ gi daa nocceeku fii mu ne non amul problème garaawul ma demee dinaa ko defar ci sa jaan wàcc na ci lépp nag noonu la war a demee alxuraan teg ñëw indi ne wa awful kayla wal miisaana bil qist marché bi yàlla ne na taxaw ci ak mandute sinon réew mi du dox gis nga xam nga yàlla marché bi foire bi moo gën a mag ci marché bi réew mi léegi nag kon foire bi ak yeneen foire yu ndaw yi ak yeneen marché yi nga xam ne maanaam dañ faa sax nañ leen taxawal ci dëgg ña fa nekk di commerce nañ teg seen mbir ci ak mandute kon wa awful kayla wal misaana waaye bil qist nay mot de bul ne ab yaar bul ne ab mètre laay jaay 90 ab yaar na mot de tailleur ba itam buñ ko jox itam yére boo xam ne 4 mètres jot waa ji mu jox la 5 mètres nga jëlaat 1 mètre ba dem jaayi ko te joxoo ko ba mu may la ko na mot de kii jaay itam bu mu fexe ne ab kilo laay jaay liibar ak gën wal liibar na mot de alquran ne bil qist ñu ne ko mu ne loo ca def nag jàpp ne jaay nga jàpp nga tey moom am nga bénéfice amoo bénéfice dangaa daanu nit léeg-léeg mu jël ab xaalis jàpp ne tey wàcce na bénéfice wala weer wi am na ci bénéfice fekk na daanu na te yëgu ko te loolu da nga ci ñëw kon gis nga kon laa nukallifu nafsan illa wusaha nit ku ci nekk jéem a la yemale bala nga mën a tudd dara la ca rëcc yàlla di la koy jégal laa nukallifu nafs illa wusaha waaye nag na nga fexe nga joxe sa wuson sa kemtolal kattan ci jéem a def lu baax
lu ci rëcc lu nekk yàlla moo la koy engagé kon loolu itam lu jar a bàyyi xel la bu baax loolu surtout An'am la ko yàlla waxaat ci surtout Israël ne wa awful kayla isa kiltum wa sino bil qistaanil mustaqim salika xayru wa ahsanu ta'wila seetal lool yàlla ne naa li am doo solo de mooy wa awful kayla na balaas yi mot ñu ne ko mu ne nañ mot de ñu ne ko mu ne isa kiltum su ngeen di natt waaye wa sinoo na ngeen di tege maanaam balaas yi ngeen di peese ñu ne ko mu ne bil qistaani mustaqim gis nga kon yëf yi na tegu ci yoon ku ci nekk na nga yëg ni ca la nga nekk balaas nga ca balaas bi nag bul jàpp ne boobaa commerçant bi doo nga la ñuy wax de ku ci nekk rek la nga nekk di ca yëngu balaas nga ca mandu ca lu ci am important la lu ci am solo la ku ci nekk la nga nekk yëgal ne balaas nga ca barab ba nga nekk balaas nga ca société ba nga seere balaas nga ca njaboot ga balaas nga ca maanaam lu ci nekk dëkkandoo ya balaas nga ca maanaam ku ci nekk daal ya nga nekk daal jàppal ne loolu yow la yàlla waxal de gis nga de bil qistaanil mustaqim daal moom balaas nga ci loo ne gis nga waxaat ci mutaffifin ne waylul lil mutaffifin fii nag moom de leen a menacé wane nag conséquences yi ci nekk wane na yooyu bu amut nag am na luy ñëw ca kanam muy lan muy mbëggal muy xuru safara la ki nekkul ci ki du asi def lii ci xuru safara lay dëkk alxuraan a ko wax waylun lil mutaffifina allasina isa ktaaloo ala nnaas yastawfuun wa isa kaaluhum aw wasanuhum yuxsiruun alaa yasunnu ulaika annahum mabuusuun xanaa yàlla di xamul yàlla ni na xanaa gaañooñu xamuñ ne dañuy dekki gaa yi assumé wut seeni responsabilité ci si xeeti bu ñuy peesee xeeti ca la ñu nekk bañ caa yemale ak bañ caa def lañ ca war a def xanaa ñoom dañoo jortu ne ñoom duñ dekki li yawmil azim yawma yaqumu naasu li rabbil alamin bés gis nga yàlla ne ñoom day gaañooñu wa isaa kaaluhum aw wasanuhum yuqsiruun bu ñuy nattal nit ñi fexe ba ñooñu perte ñu jaar seeni bopp naa waa ji dem jaar naa ci boppam tey alaa yasunnu yàlla ne xanaa jortu wuñ ulaayka ñooñay def loolu anoom ne ko ñun mabuusuuna dañuy dekki li yawmil azim ci bés ba nga xam ne mooy événement bu mag ba nag yawma yaqumu naas mu bëgg a wane bés ba ne bés ba nga xam ne ñi dañuy jóg fañ lañ jëm ci kan jëmuñ ci kenn yowmal xiyaam laa wax alxuraan la de yàlla ne yowmal xiyaam ñëpp direct lañ jëm si fi ma dajale gaañ amul kuy jàdd kenn amul sañ da bañ taw hën wa kër hën la wax sañ da bañ gaa yëpp ay teew amul jàdd fee amul ger parce que foofu kenn du ger kenn yowmal xiyaam fee non yooyu ger bi fii la xew mais du maraaka yi buñ nee pëk suuf si mënoo leen a ger ba des fi moom suuf si mënoo koo ger ba des fi parce que isa suritil ardu zilzalaha suuf si la lay gëq ak loo mën a neexali suuf si jëlal ay milliards jox suuf si nag ni leen suuf si teel ma milliards yi teel ma xabon bi teel ma nangam lii teel ma kër gee dugal naa sama kër pour nga bañ maa yóbbu ca pénc ma parce que xam naa ne moom déli def naa ko boo xam ne bu ma eggee moom musiba dina am bu ko yeboo nga bokk ma ci suuf du ko nangu da lay gëq suuf da lay gëq kon gis nga kon yàlla ne yawma yaqumu naas li rabbil alamin bés boobu yàlla ne gaa yëpp ay ñëw kenn du des jëm si ci yàlla nag yàlla ne ma réglé programme bi gaa yëpp yàlla ne danaa ko réglé de kenn mënu ci dara kon defe naa ne yooyu yëpp sunu borom bu koy wax bëgg na régler marché bi parce que marché bu réglé wut rek musiba dafay am ci am réew buñ demee itam sax ba dem ba marché bi am problème dëgg naxante yi am ci biir marché bi loolu day indiwaat yeneen conséquences ci réew mi mun na yàq nawet yi mun na ñàkk a barkeelati yëf yi yëpp mun na ko indi fitna yëpp mun na ko indi ci réew kon defe naa ne loola ku ci nekk bee ca sawaar la tàmbalee ca état ba wàcc ci ki gën a suufee ñëpp a ci war a béy seen waar ñëpp a ci war a béy seen waar yëf yi daal ni mu salfaañoo nii da ngay xam ne rek fa leel amdu barab li ñu naan fépp barab yëpp ay metti waaye barab yëpp ay am problème
problème ba nag toujours itam war nañu seet itam li koy waral toujours ci ger ki ñu ger lu tax ñu ger ko ki ñu ger lu tax ñu ger ko mais dañ ko fay nañ ko payoor boo xam ne wóor na ci koy fay ne satisfaire na ko ci wax dëgg yàlla ay yitteem yi mën da ñàkk te mën na ko wala mu mën na ko te defu ko ki ñu ger gis nga danañ ko laaj loolu kii gere itam lu tax mu gere ndax da ngay ab chauffeur boo xam ne dañ laa jox oto te borom oto bi nangu wala defar oto bi te amoo benn dépasse wala amoo lenn loo xam ne dañ koy jox sa njaboot te lim lay fay nii boo demut fi mu toll nii du la ko fay te sa njaboot du ñu lekk te boo bàyyee police bi joxoo ko 1000 francs dañ la tardé ci yoon wi ba yow sa jëm bopp dépasse doo ko am kooku dinañ laaj nag patron booba lu tax defalu ko lam ko war na defal loolu tam lu jar a bàyyi xel la muy noonu loolu nag bokkul encore ger itam foofu problème am benn mbir am na fa ger bokkul ak nit ki dox di dem comme chauffeur bi demoon di dem mu wóor ko ne otoom dara nekku ci dara moom nekku ci otoom waaye dawal na oto bi bu jubi benn homme de tenue mu arrêté ko te moom xam na ne lim ko arrêté leer na ko ne bi mu jëlee permis xam na ne ay pièces am mot na te oto bi itam amul problème te mu wóor ko ne fi mu toll nii tardel na ko lii ma lay wax nii boo demee ci xol Moustapha Mourad docteur Moustapha Mourad wala Moustapha Mourad bind na ko indi na ko maanaam mu wóor ko ne fi mu toll nii bu joxee homme de tenue boobu 1000 francs wala 500 wala 1500 mu bàyyi ko mu dem bu boobaa la muy joxe homme de tenue bi moo gaañu moo ne ci njuuj njaaj waaye moom chauffeur bi nekkatul ci njuuj njaaj l'islam topp ko ci dara parce que defut lu tax dara manqué wut ci liñ ko doon laaj dañ koo tardeel rek parce que ngir ëpp nañ ko doole te bu joxee dana dem te bu demee xëy na dana ko may li mu bëgg mu am ko ci ay waxtoom te bu fa taxawee maanaam mën na faa taxaw ba tardé loo xam ne mën naa tardé ci koom-koomam bu ko defee mu joxe xaalis nekkatul ger ci moom waaye ger la ci homme de tenue bi loolu it lu jar a bàyyi xel la bu baax mu ngi noonu kon yooyu xeet la boo xam ne maanaam mu ngi dox ci réew mi ci secteur yu bari nag dañ koo jàppe secteur boobu mais secteur bu ne laa wax mu ngi fiy dox nga gis koo xam ne li tax nga atte am na lu fa jaar luñ la neexale am na luñ la digg ba nangam ak nangam li tax nga joxe pàkkub kële wala toolub kële am na luñ la digg ca préfet baak sous préfet baak nangam sangam ak comme président comité rural baak nangam ci nangam suuf sa nga xañkee daal nangam am na lu tax am na procès bu jóg ñu ne procès bii de dox na fii la jaar nangam sangam yow am na borom tool bi ñu ne la comme ñu ne la procès Ila Touba bi wala nangam day boo demee ba ci dëkk sangam day tool sangam de danga ko war a maanaam jox sangam nangam la ñu war a joxe tool yi nga gis maire boo xam ne daal jub lool teg mbiram ci dëgg teg ko ci balaas yu wóor la ko ca état bi jox ne ko boo demee ci tool sangam na nga ko dédommagé nangam nga gis maire bu jub boo xam ne wala président communal bu jub boo xam ne loolu la cay def nga gis koo xam ne genwal loolu lay teq ngar dajoo ko jox borom tool bi genwal bi borom tool bi nag moom xamu ci lu bay mënu la def mënu la dindi xamul sax fa ñuy defee yëf ya fa ñuy dindee ka defee ñu joxoon la 300 000 la ko jox ko nga jël 100 000 jox ko jël 200 000 teq ko foog ne yaa ci nekk parce que maire nga xam nga te moom xamut fan lay jaar boo lijjanti boppam nga yàqal ko ab toolam la nga ko jox motatu ko dara ba pare nga jël xaqam te tool ba dootu ko béy wala balaa koo béy dana ca ñàkk loo xam ne bu dee ci ñoo xam ne léeg nga def ci ab dëpp ci benn tool boo xam ne jox boromam lu ko jarut dana ca ñàkk loo xam ne lu ëpp la nga ko doon defee du ko am sax moom far boobu nga xam ne dootu ko mën a béy tool boo def ay xeer kese ba pare nga waroon a jiital xëy na baas doog cee def jaagi xeer yi nga xam ne bu ñu demee ba yëf yooyu jeex maanaam bu borom tool bi génnee baas bi rek mën a béy ab toolam immédiatement mais nga def ci xeer kese yi nga xam ne xeer kese yooyu bu ñu demee ba affaire bi jeex maanaam la ca borom tool ba nar a ñàkk ngir tool ba mën a saxaat dugub ba xeeti mel noonu borom tool ba bu béyoon ñi juróom-ñetti at sax du ko am te yow mu wóor la ne yow maire bi amoon na lu waroon a lalu
te defoo ko erreur mënu ko passé te fi mu toll nii yooyu yëpp mu ngi dox ci biir tooy ci àll bi te ñun duñ ci mën a wax dara duñ ci foo koy waxee ak noo koy dindee moo tax jiital ku jub daa am solo ak commune bu mu ci mën a doon ci commune yi nag bu mu ci mën a doon laa wax loolu jar a bàyyi xel la loolu nag war nañ koy seetlu moo tax toujours état bi itam nañuy seetlu maire yooyu di seetlu président communautaire yooyu di topp di wàcc ci biir dëkki kaw yi ñi ci gën a kaw ci état yi bu ñu bàyyee ti maire yi noonu rek nañu wàcc ci biir ñi ci biir comité ci biir village yi bu ñu toog sax ak chef de village bi kese ci biir néegam nañu wàcc ci biir penc ñu woote réunion wane ne ñii ñoo yilif chef de village yi ñii ñoo yilif sous-préfet yi ñii ñoo yilif président communautaire yi ñii ñoo yilif maire yi nangam bu ko defee ñoom ñu wax seeni doléance bu ko defee ñu xam ne ñi ñu jiital ne ñu ngi am ñu ci njuut njaaj ñu teggi leen fale teg ñu jub parce que loolu mooy doxal am réew sinon rek du baax du dox loolu itam fe naa ne luñ ñu war a bàyyi xel la bu baax a baax ci xeet yooyu te bari na lool moo tax toujours mbir mu nekk rek bu ci ak jub amut musiba dong moo ciy mucc moo tax mbir mu nekk li ci ëpp solo mooy jub ga amuti ca nag yonit bi daana wax naan benn sebre képp ko jëf ci jël ci toolu jàmbur dañ la ko gasloo juróom-ñaari suuf yowmal xiyam benn sebre ku koy jël ci toolu jàmbur dañ la gasloo juróom-ñaari suuf yowmal xiyam waaw ki jaay pàkkub nit nag pàkk ñaata sebre la pàkkub nit ñaata sebre la toolub nit ñaata sebre la benn hectare ñaata sebre la nga def ko nag di def di njuuj njaaj li dem foog ne yaa ngi am xaalis yaa ngi def nii nangam di tiitaroo sag njaboot boo demee ba folleku nag commencé tabax ay kër nangam mais moo tax itam déegi day ñaaw deen wi ñaaw kenn xamut kenn xamut toroxte goo xam ne jàpp woon ne di nga toroxte gu ñaaw egsi dal sag njaboot encore parce que yaa leen lekkloo musiba yooyu yëpp posañ la kon yooyu yëpp ay xeet la yoo xam ne maanaam nit ku ci nekk war na cee bàyyi xelam bu baax a baax jëm ci góorgóorlu kémtulaayal li nga xam ne maanaam mooy kattanam fa mel ni rek incha allah la ca des ca yeneen tomb ya yeneen jamono dinañ ca gën a ñëw gën ci xuus incha allah parce que itam wax dëgg yàlla fii jamono toll moom doy waar goo xam ne moom jubadi gi bëri goo xam ne moom ëpp na moom day mel ni rek daanaka rek moom ku fexe ba sa loxo jot sa gannaaw nga féete kaw rek da ngay xel di noggutu rek ñi nga xam ne ñoo féete suuf bu ko defee ñiy féete kaw di féete kaw ñiy féete suuf di féete suuf kay laa yakun dawlatun bayna aghniyaa la alxuraan doon bañ te loolu ba tey rek barakallahu mu ngi fi mbokk yi ñoo ngi leen di ziare di leen nuyu Serigne Moustapha Dia moo nekkoon ci wàllu xarala gi donc koy ziare di ko nuyu baax seen mbokkum taalibe Hassan Mbaye moo nekkoon ci wàllu micro bi kon jokko njal foog we wa aqiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin أخيار يا إبنا لجنة الأمل يوم العصر الله محمد مسجئي أخيار يا إبنا لجنة الأمل يوم العصر الله عليه صل وسلم لم دائما أبدا ومن قفوا اليوم بدين الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن قفوا اليوم بدين الله سبحان ربي